balaa loolu nag ñu am lu ñu leeral muy gis ngeen façon wala anam bi nga xam ne ñu ngi koy commencé bëgg ko defee cours nekkoon na lu ñu yàgg bëgg lool ndaxte boo leen bàyyi xel li ñu doon def dialogue ci diggante Ali ak ñeneen i personnages yi yëpp ñàkkoon a am matériel yi loolu moo tax wala ñàkkoon a am jumtukaay yi yu demee nii moo taxoon daanaka du mën a feeñ waaye bu ñu ko amee dinañ ci mën a def ay cours yu am solo yoo xamante ni da ngay mën a gis action bi ni muy amee nga xam ne da ngay comprendre bu baax lan lañ jublu ci mooy exemple ni mën naa wax ne maa ngi toog muy I am sitting mën naa wax ne maa ngi taxaw muy I am standing niki noonu mën naa wax ne maa ngi dox muy I am walking niki noonu mën naa wax ne maa ngi daw muy I am running ba léegi mën naa wax ne maa ngi tëdd muy I am lying down niki noonu maa ngi toog mën naa wax ne I am sitting kon action yi nga xamante ni gis nga ko mu mën la dimbale nga mën a comprendre bu baax lan lañ jublu si mooy dinañu dimbale bu ñu defee dialogue wala bu ñu fekkee dañuy def si jaay ak jënd maanaam dialogue bi mën naa aju si lu nekk bu fekkee dafay aju si wàllu jaay ak jënd dinañu mën a dem gis barab bi ñi nga xam ne la ñuy jënde mën a xam tamit action yi nga xam ne lañ fay def waaye tamit mooy yi nga xam ne lañ fay jëfandikoo